asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi gërëm tous les journalistes yi fi ñëw tey pour couvrir point de presse bi di nuyu mbokk yi nekk ci biir réew mi ak mbokk yi nekk bitim réew di sant yàlla may tey opportunité ñu mën a toog fi tey ñoo seq waxtaan bi ak askanu Sénégal mbokk yi nag xam naa point de presse bi dañ koy am ci ñaari pàcc naa commencé nag ci wolof ensuite ma daaneel tamit ci tubaab surtout pour ñu fi nekkal seen yenn dëkk yi. Je parle de ces missions diplomatiques parce que fu dëkk bi tollu tey am na solo ñu mën a communiquer ak askan bi mbokk yi xam naa fu may doole ci communication bi mooy ngeen may ma d'abord ma ñaawlu bu baax a baax jaay doole bu ñuy jaay kii di suñu mbokk di suñu doomu ndey di Pape Alé Niang parce que jaay doole boobu ginnaaw jëmmu Pape Alé Niang daanaka entrave à la liberté de la presse la te tamit entrave à la liberté d'expression la parce que yéen ñëpp gis ngeen la gravité des faits liés à ce que j'appelle le complot contre la démocratie. Parce que tey suñu demee tey ci démocratie ba ay kàngam yu bokk ci gendarmerie ñuy def lu ngeen xam ne du naka su noonu ak ay kàngam yu bokk ci magistrature bi ñu nekk tamit di def ay complot di waxloo nit ñi lu ñu waxut di yokk ci PV yi lu mën a ñàkk. C'est que malheureusement nekkatuñu en république lu tax ma wax lu mel noonu parce que tey la république sénégalaise est en danger mbokk yi juróom-ñeenti weer ngi nii la ma askanu Dakar tànn ma nekk seen njiit fii ci mairie de Dakar ma toggal leen fii ci mairie de Dakar yoon may ma ay sañ-sañ yooyu ñu fi toggal état central particulièrement ministre de l'intérieur ñu ngi def seen kéem kattan ba lii di sama mission ma bañ ko réussir bu ci njëkk jël naa fi ay décision pour fal fi lu ñuy woy directeur de cabinet ak lu ñuy woy chef de cabinet lu yoon wax mooy maire saa bu jëlee décision kuy toggal état mooy en l'occurrence préfet moom moo koy approuvé pour que décision boobu mën a am valeur juridique ak valeur administrative juróom-ñeenti weer passé na ba tey kii di préfet de Dakar ba tey nangul approuvé décision bu ma jël pour nommer kii di suma directeur de cabinet te pourtant yàlla xam na ni que kooku fonctionnaire la woon parce que moom moo nekkoon directeur hôpital régional bu Saint-Louis donc kooku yéen la hiérarchie A c'est un fonctionnaire et il refuse d'approuver sa décision et bien sûr lank bañ ne du am salaire loolu tamit c'est valable pour mon chef de cabinet et c'est aussi valable pour la plupart des membres de mon cabinet en commençant par ñu ma fa recruter pour ñooñu yor suma kaaraange préfet de Dakar comme moom dafa doon taalibe au ministre de l'intérieur nee na man maire de Dakar awma droit am kaaraange mbokk yi hôtel de ville bi nga ñëw tey pour couvrir suñu point de presse amul benn policier bu fi nekk parce que dinaa leen expliquer lu may wax li yépp lu tax mu am solo
parce que ñuñ ko séqal ñooñu duñu ay démocrate ñuñ ko séqal ay bandi lañu ay woyu lañu te dafa am lu ñuy yoonal te lu ñuy yoonal ma bëggoon ñooñu ñu xam bu baax que xam naa ci lu ñu nekk te ma bëggoon tamit dalal seen xel su ci yàlla àndee incha allah lu ñu namm ci man du mës a am parce que ñàkkuñu jom ñàkkuñu fulla ñàkkuñu fayda man ma nekk maire de Dakar préfet de Dakar taxaw ne ma man en tant que maire de Dakar awma droit am sécurité hôtel de ville bii amuñu droit am fii ne serait-ce même qu'un seul policier wante ci buntu hôtel de ville bi su ngeen génnee léegi nii di ngeen fa gis ay auto police ak ay policiers yu doy yu ci nekk ñooñu nag aar maire bi taxu leen jóg aar lii di mairie bi taxu leen jóg wante saay bu ñu leen santé nañu dal ci kaw maire bi wala nañu dal ci kaw njabootu maire bi kooku moom amaana moom daanaka moom dañ ciy sawar bu ci des lépp lu ma yoon may ci ay sañ-sañ en tant que maire de Dakar parce que tout de même ñun fekk nañ fi Mamadou Diop mu nekkoon maire de Dakar fekk nañ fi Pape Diop nekkoon fi maire de Dakar xam nañ lan mooy maire de Dakar xam nañ lan mooy yenn droit yu maire de Dakar di am loolu yëpp ñoom dañ jàpp ne ni que ñun amuñu droit am loolu ba ci sax lu ñuy wooye flèche mooy daanaka maire de Dakar nga sooy génn di nga am benn motard bu lay escorter loolu ñoom jàpp nañ que ñoom amuñu pour jox ñu ko en tant que droit man en tant que maire de Dakar fu ma dëkk état bi lu mu jàpp mooy awma fa droit am sécurité lu tax may wax loolu mbokk yi yéen ñëpp gis ngeen lu fi jot a xew semaine dernière ci sécurité wu kii di Ousmane Sonko di opposant di maire de Ziguinchor lu tax may insister ci loolu parce que laata ñu egg ci loolu Ousmane Sonko bëggoon nañ ko fi tuumaal ci ay mbiru force spéciale bu ñuy wax ci waxu force spéciale yi mu am ñu fi taxaw jàpp ni que loolu ay waxu daanu saret la effectivement ay waxu daanu saret la wante ñoom dañuy yoonal dafa am lu ñu namm te lu ñu namm ñun dañu fas yéene wul toog di leen di seetaan ñuy dérouler tranquillement parce que nag lu ëpp tuuru dama ne ci les grandes démocraties ci dëkk yu respecté seen bopp yi dëkk yooyu même soo nekkee opposant le minimum de droit mooy particulièrement le droit à la liberté de vaquer à ses occupations mooy di mën a dem di dikk dañ koy respecté le droit nga am sécurité parce que homme public nga dañ koy respecté fii nag Sénégal dañ jàpp ni que képp kuy opposant suñ la mënulee tëj kaso dañu wut yeneen pexe wante da nga bañ a bokk te force spéciale yooyu lu tax ma koy mentionné parce que nit ñàkk na ci bakkanam mooy dem si yàlla François Mancabou te tey mel ni François Mancabou mel ni nekkuloon doomu réew mi ñàkk na bakkanam ay mbokkam ñoo ñàkk ñoom seen yoon newu ci mois de mars dernier boom nañ fii ay sénégalais entre-temps manifestation bu ñu munti am fii Sénégal dañ fii boom ay doomu réew mi te du am benn enquête maintenant dem nañ sax ba su amee manifestation ñoom seen objectif mooy yenn leaders yi bañ a génn seen kër yi ñoom foofu la ñu toll ça veut dire que ñoom maintenant le kidnapping est devenu une pratique à la limite réglementée dans leur entendement et leur mode de gouvernance mbokk yi semaine dernière communiqué boobu ba ma ko liiree ba ma ko liir ma xam ne ni man lay waxal ma bëgg nag wax ci leer parce que bi muy génn communiqué bi fekk na jàpp na garde corps Ousmane Sonko yi yëpp téye leen ci lan ci jaay leen doole
te tooñ baaxul munoo nekk di dox sa dox yor ay nit ñu yor sa kaaraange ay samba booy jóge fële rax ci sa convoi di la xas ak di la saaga ak di la provoquer te amul kenn ku nar a soi-disant réagir réaction su amee duñu gis ku tooñ ñu ne dañuy jàpp ñu fayu téye leen jëm leen nëpp jant bi parce que seen objectif mooy une fois de plus lu ñuy yoonal ci troisième mandat bi kenn bañ leen tere ñu mën a atteindre objectif bi ministre de l'intérieur ci gàttal ci communiqué am nee na moom dafa constaté que am na ay nit yuy sol ay kagul ak di sol yenn yére yi nga xam ne ni yére yi waa force de défense ak de sécurité ñoo ko moom particulièrement ay forces spéciales nee na yenn agissement yu mel noonu day créer ay confusion ci bëtu population yi te nee na loolu tamit mën na indi population yi ñu am xel ñaar ci taxawaayu nit ñu mel noonu te nee na nit ñu mel noonu mooy ay nit ñuy gunge ay hommes politiques ministre de l'intérieur yokk nag nekk yu mel noonu daanaka ay nit ñuy woowee ñun ay garde du corps yi sol ay yére yu ñuroo ay yére yu militaires yi di sol wala gendarme yi di sol te ñuy utiliser ay matériel de protection moo xam ay gilet pare-balles wala ay masque à gaz nee na ñooñu amatuñu droit sol yére yu mel noonu te amatuñu droit am ay matériel yu mel noonu parce que nee na loolu benn réglementation spécifique moo koy encadré nee na par conséquent képp ku nekk ci sécurité homme politique yi di sol ay yére yu mel noonu ak di yor ay matériel yu mel noonu daanaka du la dal na nga jàpp ne yaa tooñ sa bopp parce que yoon dina dal sa kaw mbokk yi ma bëgg a wax ji leer ministre de l'intérieur day fooy xelam parce que nag ñun fi lañ juddoo fi lañ yaroo fi lañu màggee fi lañu dëkk Sénégal heure bu may wax nii ñaari kilifa rek laa wax ñaari kilifa rek ñooy yëngatu ci mbiru politique te yor ay nit yu yor seen kaarange di leen di gunge chaque jour 24 heures sur 24 mooy ku ñuy woowee Ousmane Sonko ak man mii di Barthélémy Dias amu fi keneen ku yor loolu du ñoom ñu nekk ci nguur gi du ñeneen ñu nekk ci opposition bi loolu nag lu ko waral ñépp xam nañ ko man bañ may song suma mairie ñépp ci tegoon seen bët lu tax sànq ma wax leen ci waxu mairie bi ma ne leen mairie bi mooy mairie de la capitale du Sénégal benn policier sax nekku fi benn policier te pourtant fii commissariat central la ngi fi commissariat du port la ngi fi commissariat plateau mi ngi fi commissariat Rebeuss ngi fi lu fi am ci ay commissariat ak lu fi am ci ay policier kenn mënu ko fi lim wante ñoom ci seen xalaat bu gàtt mairie de Dakar même un seul policier ne serait-ce que pour la dissuasion daanaka ñoom ci seen xalaat bu gàtt mën na ñàkk yéen ñëpp gis ngeen fan ngeen jaar ba egsi fi ci salle bi daanaka fii nit bu rep mën na dem jëli ji gànnaay dugg fii ci mairie bi dox nànk romb nànk ñëw ci bureau maire ubbi buntu maire ubbi buntu bureau maire jàkkaarloo ak maire fetel maire loolu à la limite le ministre de l'intérieur ne loolu moom même su amee sax amaana yoon la parce que wax naa leen juróom-ñeenti weer ngi nii maa ngi toog fi ci mairie bi préfet ba tey moom nee na man awma droit am sécurité lu tax may insister ci loolu yëpp parce que wax ji mooy lan mooy lu ñu namoon ci nëpp jant bi ñu yor kaaraange Ousmane Sonko ñoom ñoo xam luñ ci nam parce que ñun xam nañ luñ ci nam wante su ci yàlla àndee incha allah duñ ci am ndam parce que troisième mandat moom dañ koy tere Sénégal te loolu du mbiru ay garde corps ñoo koy lijjanti loolu askan bi moo koy lijjanti donc tappale yu ñu nekk yëpp amul benn solo man suma baat ci kaw bañ may song ci mairie Mermoz Sacré-Cœur ci même contexte bi la woon ay waxu troisième mandat
nguur bu fi nekkoon jamono boobu doon ay Samba Boy yebal leen ci mairie Mermoz Sacré-Cœur joxoon leen ay gànnaay yëpp leen ci ay oto leen dem leen dal ci maire ci mairie yam moo tax ma bëgg a wax ci leer ministre de l'intérieur day fooye xelam parce que moom su jàppee ni moom ministre de l'intérieur moom mën na am kaarange moom te mu may dégg amul kenn ku fi xalaat que nit mën na jël tey gànnaay dox nànk dugg ministère de l'intérieur dox nànk ci couloir yi jël ascenseur yéeg ci bureau ministre de l'intérieur ubbi bunt bi jàkkaarloo ak ministre de l'intérieur dool ko ba du fetal moom su jàppee ni loolu mënu ko dal te mu jàpp ni loolu mën a dal maire de Dakar day nax boppam lu tax may insister ci loolu parce que ñu ngi viser suma sécurité parce que pour ñoom lijjante nañu lii di sécurité Ousmane Sonko dañuy nax seen bopp parce que nag Ousmane Sonko première sécurité mooy d'abord yàlla ensuite askanu Sénégal topp si te kooku moom gisuguma ministre de l'intérieur fan lay gisee pexe ba lijjanti loolu mais insister ci loolu parce que démb dañu convoqué ki di directrice su piscine olympique ñëpp xam nañ que mairie de Dakar mooy gérer piscine olympique ñu convoqué ndaw soosu ne que yow yaay directrice piscine olympique mu ne leen waaw man la ñu ne que yow ci piscine olympique dafa am ay nit yu fa nekk di fa pratiquer ay arts martiaux ñu ne kooku ñooñu est-ce que da ngeen am contrat ak ñoom est-ce que da ngeen am convention bu leen di may ñuy ñëw ci piscine olympique boobu di fa pratiquer yenn arts martiaux yi ñu dem ba di utiliser yenn expression yi te dañ ko convoqué fu ñu convoqué woon ñoom François Mancabou mooy sûreté urbaine te may ñaawlu seen taxawaay parce que waa sûreté urbaine ñu ngi may dégg suñu bëggoon xam lu xew piscine olympique maire lañuy convoqué duñu convoqué directrice piscine olympique parce que directrice piscine olympique ab maire da ko fa teg donc su fa amoon ay activité ñu ngeen xam ne ni yoon daf ko tere maire la ñu naroon convoqué laaj maire est-ce que piscine olympique am nga fa sañ-sañ di fa may ay nit ñu fay am yenn activités yi activités yooyu nag ñoom dañ ko bëgg à la limite considérées comme des activités de force spéciale. Il faut qu'on apprenne à être sérieux au Sénégal. wut Barthélémy Diaz wala am lu ngeen namm ci Barthélémy Diaz di yoonal ba tey yàlla wonu bu leen yoon taxul ngeen nar a def n'importe quoi ou de verser dans du n'importe quoi. Piscine olympique am na ay fédération yu bëri yu fa nekk di fa pratiquer seen activité yi activité bu ñuy ciblé ñoom ku ko fay pratiquer du ma tudd turam parce que je n'ai pas le droit de divulguer des données personnelles wante ñoom waa gendarmerie xam nañ ko bu baax a baax parce que yàgg na fa nekk fa pratiquer activité yooyu moom ci boppam bokk na ci yenn formateurs yuy former ay yenn éléments yu GIGN te moom mi ngi fa presque depuis 5 ans te man tout de même il y a 5 ans de cela nekkuma woon maire bu Dakar donc tey su ñu nekkee di convoquer directrice piscine olympique di fa def ay enquêtes di bëgg a xam lu tax ñenn ñi di fa nekk ba di fa am yenn activités yu ñuy comparer ñoom ak ay activités yu ay force spéciale di am et que la veille de tout cela ça veut dire la semaine dernière ministre de l'intérieur di génn ay communiqué di cibler ay nit yuy solu ak di dox ci mbedd bi mel ni ay force spéciale dafa am lu ñuy yoonal ma bëgg a wax ci leer man Barthélémy Diaz jegewuma ay force spéciale xamuma ay force spéciale laaluma ci ay force spéciale ñu yor nag suma kaaraange ma bëgg a wax ci leer ñooñu suñuy xëy di liggéey duñu sol ay ñetti abdu
parce que demuñu julli ji ñooñu suñuy xëy di liggéey duñu sol ay smoking demuñuy baali ñooñu suñuy xëy di liggéey dafa am ay tubéy yu ñuy sol te tubéy yooyu képp kuy liggéey ci mbiru sécurité tubéy yooyu ngay sol maintenant nag nit buy liggéey day am jumtukaay pour mën liggéey bu jaar yoon le minimum wax dëgg yàlla nit bu sol gilet pare-balles mënul gaañ nit kooku day aar boppam te ñoom amaana ñun ñëpp gis nañ fii seen taxawaay fii au mois de mars dernier ak lors des derniers événements parce que y a eu quasiment 20 personnes qui ont perdu la vie te kenn reyu leen ak ay lance-pierre dañu leen rey ak ay balu fetal moo tax ñu yor suñu kaaraange di sol ay gilet pare-balles parce que ñu ko cirkel ay bandi lañ parce que wax ci mooy lan dañuy toog di ne oui c'est les forces de défense et de sécurité des forces de défense et de sécurité ñuy gunge ak di escorter ay nervi ba ñuy convoqué Ousmane Sonko dëkk ci tribunal ba may génn suma kër di dem kër Ousmane Sonko gunge ko tribunal suma koñ Baobab te waa Baobab may dégg waa guy gi ñu may dégg suma koñ yi lépp koñ bi yépp ay nervi la woon mais boobu tamit ministre de l'intérieur gisu ko wante nag dinaa wax ministre de l'intérieur ñaari baat fulla mooy jaay Dakar c'est la dernière fois que nervi di dugg Baobab waa Baobab ñu may dégg fa laa juddoo fa laa yaroo fa laa dëkk te ñàkk ñu jom ñàkk ñu fayda Baobab man kese man képp man rek man dong maa fa dëkk tey ci autorité publique amu fa maire amu fa député amu fa ministre amu fa kenn ku dëkk Baobab bu fa mën a tey justifier am un besoin de recruter des éléments de sécurité kon ñu fay indi ay nit képp ku xam fu ma dëkk su ma kër ak guy gi 100 mètres doxul suñu diggante ngeen di fa jël ay centaines de nervis di leen di stocker au niveau du guy gi c'est fini loolu dafa amati su ngeen ma gëmulee nag na ngeen ko defaat te ngeen xool te du ngeen wax ne ni vous n'avez pas été averti parce que nag lu ëpp tuur dëkk bi ragal dëkku fi dañuy maslaa rek di naxante rek wante kenn du fi maslaa ba ñu ñuy masaale kenn du ko fi nangu man dans ma maison j'habite avec mes parents avec ma famille et avec mes enfants am na lu ma dul nanguti man mënuma nekk député maire de Dakar may génn di dem kër Ousmane Sonko suma booru kër ñu teg fa ay nervi police di teg bëtam gendarmerie di ci teg bëtam ñu ne ma maintenant man awma droit am ay garde du corps loolu doyul ñu ne maintenant suma garde du corps yi amatuñu droit sol yenn tenue yi doyut ñu ne suma garde du corps yi amatuñu droit sax yor maintenant yenn jumtukaay yi bu mën a liggéey seen liggéey parce que ñoom lu ñu namm ci man xam naa ko wante balaa ngeen dal suma kaw wallaay ma liggéeyante leen te xam ngeen ma yàkkamtuwuma leen tamit ce communiqué de presse du ministre de l'Intérieur c'est de la pourriture ce communiqué de presse il est illégal Antoine ñàkk jom yow lay waxal ton communiqué de presse il est illégal comme tu n'es pas capable de pouvoir protéger le maire de Dakar que je suis comme tu n'es pas capable de pouvoir protéger l'hôtel de ville qui accueille la mairie de Dakar qui est la capitale du Sénégal maintenant tu nous sors ton torchon pour venir nous dire que nous n'avons pas le droit d'être escortés par nos gardes du corps que amatuñu droit am kaaraange que képp ku ànd ak ñun di sol yenn yére yi wala di sol yenn équipement de protection individuelle que képp ku ko def da ngay dal ci kawam da ngay fooye sa xel parce que masque à gaz yi fii lañ ko jënd fii Dakar kon yéen fan ngeen nekkoon bañ koy jënd fan ngeen nekkoon ba ñooñu di fi jaay ay masque à gaz yéen fan ngeen nekkoon ba nit ñi nekk fii di ñu jaay ay gilet pare-balles fan ngeen nekkoon ci état bu ngeen xam ne ni c'est un état qui a des services de renseignement damay wax loolu yëpp parce que l'heure est extrêmement grave ñii lu leen troisième mandat jaral
wax dëgg yàlla ñëpp bu gëm yàlla mënul demee nu ñii di demee mënul nekk moo tax mbokk yi wax naa leen lépp lu may dund depuis 9 mois ci mairie bi amul kenn ku bokk ci suma cabinet bu fi am tey salaire du chauffeur du garde du corps du directeur de cabinet du chef de cabinet du conseiller du kenn wante nag waxoon naa ko nag Macky Sall danaa ko nag man may meeru Dakar te képp ku nangu di ànd ak man képp ku nangu di ma liggéeyal dinaa def suma képp kattan ba weer bi su dee di nga fa yegg incha allah xeex ngeen fi Guy Marius Sagna anamu tey da mi ngi ci assemblée nationale su ngeen amoon tuuti xel ngeen xam ne ni fi yàlla kese moo fi nekk parce que xañ ngeen ko mu am salaire ci mairie de Dakar tey nag am na salaire ci assemblée nationale du Sénégal au passage tamit mais jaajëfal le capitaine Touré un homme pétri de valeurs un homme courageux et un vrai patriote di ko encourager mbokk yi mairie de Dakar force spéciale amu fi lu tax ma ci insister parce que am na lu ndaw lu ma xam ci lu gars yi namoon semaine dernière ci biir Ousmane Sonko ñu bëri dañ jàpp ne ni que wax jooju mooy wax bu ñuy wax ci waxu xale bu jigéen boobu moo taxoon ñu woon Ousmane Sonko ba Ousmane Sonko di dem de loolu moo taxoon ñu ko doon woo wante mbiru force spéciale bi da ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax a baax voilà mën a yem ci wax ji maintenant nag man wax naa ko waxaat ko je ne suis pas candidat à l'élection présidentielle de 2024 donc jéem a xool naka la ñuy jéem a créer ay dossiers pour Barthélémy Diaz parce que dossier Ndiaga Diouf bi apparemment maintenant ñëpp comprendre que li complot la dama ne mairie de Dakar ab mbiru force spéciale amu fii piscine olympique lépp lu fa am ci ay activités day am ay activités yu ñuy am avec les différentes fédérations ak yenn citoyens yi nga xam ne ni ils considèrent peut-être qu'ils doivent développer certaines activités peut-être pour la promotion comment dirais-je encore et l'émancipation de certains citoyens mais di dem ba di convoquer la directrice de la piscine olympique et non le maire de Dakar di fa wax ay waxu force spéciale dama ne na wax ci leer lu ngeen namm ci man du ma toog di leen di seetaan muy am parce que du fi am ne ko ñëpp déggee noonu complot bu ñu nekkee ci Sénégal bëgg a galgal fi ay hommes politiques la ni dëkkaloo fu ñu dëkkul dafa nar a dakk te Macky Sall moom lay waxal une fois de plus le 3e mandat n'en vaut pas la peine parce que ça ne passera pas mbokk yi ñu ngi gërëm ñëpp ñu ngi sant ñëpp di encourager ñëpp di sakku nag ci askanu Sénégal particulièrement ci la jeunesse du Sénégal na ngeen taxaw dem parce que foofu la dëkk bi tollu tey mënuñu wax lépp parce que wolof Njaay nee na ku njëkk yuuxu daanaka da nga salit kon nag bu ñu yuuxu wante fu mu nekk nii dañuy artu rek on informe les populations qu'ils sachent que l'heure de la mobilisation a sonné parce que vouloir liquider képp ku fi am yéene ci ëllëgu Sénégal ñu bëgg la dëkkaloo foo dëkkul bëgg la sosal ensuite jéem a dem wuti une justice qui en partie est totalement corrompue loolu mooy dëkk parce que tey lu ancien procureur de la République def ci dossier wu Ousmane Sonko dans une république normale à l'heure où je parle Serigne Bassirou Gueye aurait dû être en prison loolu mooy dëkk parce que munoo jël tey PV di ko falsifier ab daanaka ci gàttal kilifa lu mel ni magistrat du fen parce que nga dem bind ci PV lu amut loolu su nekkulee dëgg fen la te dans une république normale c'est un parjure Serigne Bassirou Gueye aurait dû être en prison kon Pape Alé Niang bi ñu ngi koy jaajëfee ñu ngi koy féliciter ñu ngi koy encourager et au besoin maa ngi lancer un appel à toutes les forces particulièrement les forces politiques il faut sonner la mobilisation pour exiger la libération de Pape Alé Niang et la libération de tous les otages politiques du régime de Macky Sall maa ngi leen di gërëm di leen di sant ma tënk loolu nag rapidement en français